xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD visé par des nouvelles plaintes wala par des nouvelles plaintes Ndaya Body ci boppam daan nañ ko jëlee prison par la brigade de recherche de Faidherbe bañ ko placé sous mandat de dépôt mardi bi ñu weesu Ndeye Fatou Diatta wala Ndeye Fatou Diatta daab commerçante di influenceuse sur TikTok moom mii day daan nay am kon si dund mu Ndaya Body waaye nag ci loolu yi ginnaaw ba daan nay am yeneen plainte yu ñu teg ci kawam. bu ñu sukkandikoo ci ay information exclusive yu Seneweb moom mii de daan nañ koy génne ci cellule ba mu nekkoon mercredi par la brigade de recherche de Faidherbe relevant de la compagnie de gendarmerie de Dakar. La gestionnaire d'une tontine en ligne a été interrogée wala boog moom mi nga xam ni moo yoroon ab natt en ligne daal daan nañ koy déglu kon ci yeneen plainte yeneen ñeenti plainte déposé contre elle. Le préjudice total déclaré par ces 4 victimes daan nay toll ci 10 400 000 francs CFA sur procès verbal. Ndaya Body daan nay nangu ni moo def lu ni mel waaye nag daan nay confier aux enquêteurs kan nag daal moom mii mënut a fay boobee la xaalis ndax yor ko. bare ci loolu nag daal ci lañ ko defeeree ca parquet bu Dakar jeudi pour ñaareelu yoon dans la même semaine moom mii kon dina des di nekk en détention dans l'attente de son procès prévu lundi prochain maanaam altine bi di ñëw lañ ko war a àtte. Pour rappel, Ndaya Body daan nañ koy déféré lundi dernier par la brigade de recherche de Faidherbe pour détournement de tontines en ligne pour un préjudice total estimé à 42 750 000 francs CFA. Nombre de plaignants bi daa tolloon ci 11 jàpp mujj gi dem na kon ba àgg ci 15 xaalis ba jóge na ci 42 millions day dem ba ci 53 millions yu tegal weccet. kii nga xam ni day moo di Adji Sarr daan nay yónnee ab message sénégalais yi ni bu leen ma tax a wax lii la Adji Raby Sarr wax ab moment boo xam ni ñu bari doon nañ ko bàyyi xel ci réseaux sociaux yi moom Adji Sarr mii daan nay génn ci ab live vendredi pour lancer une cagnotte ab cagnotte maanaam da doon sakku ndimbal waaye ci loolu yi nag daal ak commentaire yi nga xam dañ ko doon critiquer ak yooyu en direct la wax nag daal di joxe ab avertissement daan ni bu leen tax ma fekk si li ngeen may woo. lii tooy seen lay jógee bu leen ma tax a wax lii la Adji Raby Sarr wax Adji Raby Sarr nee na bu leen ko tax a wax abonné leen.